Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue avec A24 actualité ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp di ziar ñëpp ku si nekk si turam ak santam ni ngeen ko daan xamee si écran bi avec Abdoulaye Momo au niveau du caméra tey ñu nekkaat fi nga xamante ne moo di suñu feef di Grand Dakar ñu nar a ñëw waxtaan ak ki nga xamante ne moo di champion bi nga xamante ne moom mooy Boy Dakar ñëpp xamee ko fi nga xamante moo di si NGBT mu jugee si lu rëy jugee si combat bu métti tey lan moo war a doon li nga xamante moo di taxawaayam ak vision am moom lañu nar a ñëw waxtaan ñu bàyyi ko mu wax ak waa Grand Dakar NGB ak Sénégal. waaw bisimilah anjubillah mina seytaan rajim gannaaw bu ñu sant yàlla ñu julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di nuyu waa ñaari télé yëpp di nuyu sama jumeau Ndiaga ak staff bi yëpp ak ñoom Aïdara ñoom Moussa Sagna Lamine Nar Aba gaa yëpp bàyyiwuma leen ñoom Matar maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu ñëpp daal ñoo xam jàpp nañ si combat bi. jërëjëf mu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ si combat bi si combat boobu noonu la ñuy daal di rebondir Boy Dakar nga jël combat bi nga xamante ne ñëpp ñu ngi si doon wax tey mën nga ñëwaat tuuti si combat bi. waaw combat bi dañ ko jël juste maanaam gëj a bëre moo tax ñu jël ko suñu adversaire bu ñu jël bi du suñu yoon du suñu adversaire waaw du suñu yoon jël nañ ko yàlla xañ nañu ndam dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax waaw. jël nga ko ñu gis ni préparation bi nga xamante ne préparé nga ko am na doole liggéey nga si liggéey bi nga xamante ne bu jéggi dayoo ay nit di wax ñi nga xamante ay amateur la ñu ne combat bi dafa des li nga xamante ne moo di concentration si Boy Dakar te ñun bëggoon nañu xam lu waral li nga xamante ne moom ñu concentration boobu. waaw xam nga nit soo nekkee si gox yaakaar naa da ngay ñaan yàlla am ñu lay jàppale parce que tey jii nii képp ko gis si àdduna dañ ko jàppale président de la république sax dañ ko jàppale ba mu falu waaw amaana loolu la ñu manqué mais dañ si sant yàlla am nañ si as tuut boo xamante ne xeebuñu leen waaw ku si mel ni Pa Abdou Boy maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. ku si mel ni ñoom Jiri Karaña ak sama staff bi yëpp xeebu ma leen waaw ñoom ñëpp jàpp nañ ci amaana tey xam nga journée bi moo tax mu réussir mais dañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. bu ñu si santee yàlla bu baax a baax ñu amaat benn question bi nga xamante ne bëgg nañ la ko poser. mooy avenir u lambu Grand Dakar avenir u lambu Grand Dakar tey boo yu bëri commencé nañ di ñëw si lamb ji grâce ak yéen donc entretien bi nga xamante ne mooy ndimbal bi nga woote woon boo yu bëri commencé dugg si lamb ji ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoo di autorité wala ñi nga xamante ne ñoo nekk si lamb Grand Dakar. autorités yi xam nañ ñu leen war mooy lan lañ ci ñëw jàpp nañ ci ñëw jàpp waaw parce que tamit ngay toog war a concentré aussi entraînement ngay toog di woote guddeeg bëccëg pour ñu ñëw jàppale la loolu dafa métti nit ki su la wooyee benn yoon war nga ko mun a bàyyi xel nga xam ne kii champion la si gox bi mais toujours dañuy toog ñu xaar ñu leen di woo di leen raamal wala di leen lii man yooyu noonu dama cee nekkul loolu moo tax waaw man su ma la wooyee benn yoon ñaari yoon jàppale woo ma damay dem jàpp si yàlla ak ñu ma àndal waaw ñu ma àndal ñu dëgg la duñ ay millionnaire mais lépp dërëm bu ñu am dañ koy def si man waaw dañ koy def si man ndax lan defuñu ko ngir intérêt defuñu ko ngir ngistal dañ koy def te yàlla tax am na ñoo xam ne dañuy def te duñu wax waaw duñ nangu sax ma koy tudd kon ñooñu dama leen di sant di leen gërëm ku si mel ni Alioune si tamit maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Badara Gadiaga da siy jàpp te Badara Gadiaga du nekkul koo xamante ne maanaam jox nañ ko poste si état bi wala si nguur bi wala si leen xam nga loolu tamit nañ si bàyyi xel quoi am na ñoo xamante ne tamit yàlla may na leen as tuut nañ si jàppale jaamu yàlla yi même su nekkul man nañ si jàppale jaamu yàlla yi waaw lamb dafa métti quoi sport dafa métti waaw dafa métti trop waaw. ñu gëm ni NGBT ba tey teguñu ginnaaw li nga xamante moo di seen yaakaar si yow ñu bëggoon tuuti nga wax ñu ndax pare nga pour li nga xamante moo di foncé waat boo amaatee benn combat. damay amaat combat léegi man lamb mooy sama métier lu ma def man defet bu ma am nii du gàcce si man de dama toog 1 an samay morom jëluñu ma ñu ma war a bëreel jëluñu ma. ñooñu noonu ñoo am gàcce mais pas man aw ma gàcce waaw parce que tey jii nii dañoo war a bëree wuñu tey su ma jëlee koo xamante ni tey jii nii suñu taxawee ñu naan si warutoon jël diw dëgg la champion la mais Valdo du sama yoon Valdo mun naa kaa daan mun na maa daan mais du sama yoon bokkul sama carrière mais yàlla moo ko dogalee nii waaw dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax waaw. ñu bëri ñu ne say morom nangu ñu la jël waral nga jël risque bi nga xamante ne moo di Valdo. ñu am si li ñu si am ñu sante ko suñu borom ñu bëggoon tuuti nga wax ñu fi nga xamante moom nga teg sa bët ñu daal di koy lancé ñëpp daal siy jàpp Boy Dakar ni kii la bëgg. mooy booy nekk fi di balballu rek waaw booy di balballu fi Alioune Seye Junior na ñëw ñu bëree ba ku bëree woon suñu spécial bi pare naa pour bëree moom ku daan ki pare naa Cheikh Super Jamono war nañ mun a laale xam nga bëri na daal ay ñoom Pokola yëpp booy yëpp maanaam booy yu balballu si làmb. pare nga samp mooy Pokola. Pokola mais ay mbër lañ Pokola war na mën a ñëw ñu bëre
ak ñeneen tey jii xam nga doo fi nekk di lim man tollatuma fu may nekk di lim si làmb maa fi ëpp adversaire si làmb ji maa fi gën a njooluma gudduma njooluma rëyuma maa fi ëpp adversaire sama catégorie ñoom poxolaa yëpp samay adversaire lañ boo yu bëri yu fi balballu samay adversaire lañ lu tax ñemewuñu maa jël booy nii lu dul toog fii nii di ngand ay maa la ëpp mbooloo maa la ëpp lii nii booy dañ ma ëpp mbooloo xoola keroog lu ma dugal esat nañ bàyyi di tëbal booy nii ñu ñëw jël ma promoteur tamit nañ bàyyi di tëbal booy di leen utal yoon ay booy bi amul mbooloo booy bi am na mbooloo ñu nekk fi di dañ bàyyi seen business ñuy def yi seen yenn affaire yi ñuy def yi nañ ko bàyyi waaw waa Alburax tamit maa leen di woo bu baax a baax ñoo jàppale ma Baye Ndiaye maa lay woo nga ñoo jàppale ma sama carrière soxla naa leen si trop Papa Sow tamit maa lay woo nga jàppale ma sama carrière soxla naa leen si trop instant ni waroon naa dépassé fii nii tax na li nga xamante moo di Grand Dakar ngeen nekk fi ak seen i rakk lamb doon bi nga xamante ne moo di yaakaar ay mbër yu ndaw yu bëri am si yéen yaakaar lamb doon difficulté bu baax a baax donc tey la moo war a doon unité bi nga xamante ne moo di les jeunes lutteurs bi nga xamante ne ñoo nekk biir Grand Dakar. waaw jeunes lutteurs yi moom fii moom amul xaaj amul seen ku su mel ni ñoom Cikiri ñoom Zumbu ñoom Jeex Jàmm xam nga ñoom Sabala Yankaw gaa yëpp amuñu problème xulloowuñu xeexuñu ñu ñëpp ñoo ngi si jàmm xam nga la mooy problème bi jàppale wuñu waaw loolu mooy suñu problème nañ ñu jàppale te yàlla tax loolu rek mooy problème bi booy bu am combat ñu soutenir ko te ñun suñu biir dañuy dimbalante dañuy diggalante amuñu benn problème ku xewle dañ koy demal waaw kon donc dañuy sant yàlla si côté boobu bu baax a baax waaw. kon 100% bi nga xamante ne moom lañ nemee ko fi ci Grand Dakar NGB loolu lañ koy firndeel donc moyens yi nga xamante ne moom ngeen amul woon mooy moyen de financement waaye tamit ñi nga xam ne ñoo leen di accompagner si côté bi nga xamante ne moo di côté ut ay combat. très bien loolu la waaw gars yi nañuy jàppale si loolu noonu lëng bi nañ ñëw fii nii ñu jàppale ñu. fii am nay champion mais dañuy toog di wax nii rek loolu noonu jëmul kër nañ ñëw jàppale am na ñoo xamante ne dañuy nekk fii nii di jàppale yeneen mbër ñoo xamante ne xam nga ay yàlla dimbale leen quoi di jëm jàppale yeneen mbër yoo xam ne ñoo ngi hors secteur barki Seydouna Mohamed soo amee combat ñuy ñëw fii nii di jëm mbuboo ay damay jàppale diw fekk jàppale wuñ la yooyu la ñu war a bàyyi waaw sama xol dafa jeex si combat bi barki Seydouna Mohamed soo amee combat wala nga am open press dañuy ñëw di jéem a nañ jël blog yi jox ko booy xëy ñu gontuñu dañoo sonn barki alxuraani karim billahi wallahi maa leen di woo ngeen ñëw jàpp si bu baax a baax waaw boo dégloo ki nga xamante ne moo di Boy Dakar nga xam ni gëm-gëm lay demee ak 100 francs saa su ne tey ñu war koy laaj li nga xamante ne moo di kaddu bu mujj bi nga xamante ne moom mooy joxe kaddu bu mujj mooy remercier ñëpp gërëm ñëpp di sant ñëpp ñu jàpp si combat bi maa leen di remercier bu baax a baax aw ma seen fay yàlla mi yor fay yàlla na yàlla fay waaw si barke Seydouna Mohamed yàlla na yàlla fay waaw instant yii nii maanaam mënatuma wax lenn rek moo des muy maanaam naa amaat combat fay bor sama supporters yi loolu la rek instant yii nii lépp loo wax xam nga lu ma waroon wax naa ko xam nga xol laay waxee tamit quoi sama xol moo fees ñu si war a jàpp ñoo si jàppul waaw ñu si war a jàpp normal ñoo si jàppul mais am nañ yaakaar bu baax a baax waaw amaana danañ ñëw yàlla na yàlla motal lépp yàlla na ñëpp am jàmm jaajëf